comme niñ ko gisee woon léegi bu doon dañuy dem si WAN bi dañuy soxla benn adresse IP wala IP adresse moom IP adresse moom mooy identifier comme waxoon nañ ne buñ connecté machine yi noonu ku ne host lañ koy woowe host yooyu noonu ku ne mën na am IP adresse si biir IP adresse bi mooy identifier ne machine bii nii mooy nangam machine bi mooy nangam machine bi mooy nangam moom IP adresse boobu noonu am nañ si ñaari version yu bokkut am nañ version 4 ak version 6 version 4 bi nga xam ne 32 bits la version 6 di 128 bits dañoo gis ne comme dina utiliser affaire yi léegi ku ne presque sa kër rek da nga fa yor lu mel ne man nga faa yor lu ëpp benn ordinateur benn téléphone waa kër gi yeneen ku ne bu ñu ko bëggee jox IP adresse bu moytuwut dina toll foo xamante ne IP adresse yëpp dina jeex am ñu soxlaa connecté wut duñ ko am ak ñi nga xamante ne dañu jënd yenn IP yi di ko garder pour yenn yi moo tax ñu commencé développer version 6 bi muy 128 waaye IP li ñu gis ñun si IP version 4 bi lañ koy gis nga gis ne 32 bits la ku fàttaliku vidéo bi ñu def calculer binary yeeg yu demee noonu nga gis ne comme bu doon lii mooy adresse bi bu doon IP bi comme 192.168.1.1 da nga gis ne bu ne ci biir rek bu ne ci yii ni 8 bits la boo ko xoolee comme ni nga ko gisee si photo bii nii comme lii nii mën ngaa jël 192 yóbbu ko binary 168 yóbbu ko binary gis des nga yóbbu ko binary te gis ne boo ko calculer 32 lay doon nga xool ne boo ko calculer bu ne 32 lay boo ko calculer bu ne 32 lay doon fi mu toll nii bu dee yaa ngi ci internet bi yor nga benn adresse IP sa morom yor na benn adresse IP képp ku nekk ci internet bi rek génn nga ñëw ci internet bi am nga benn adresse IP boo xamante ni moom nga yore moo xam ne adresse IP yooyu nag am na ay kii yu bokkul am na nu ñu koy classé yu bokkul waaye dugguñu ci ni ñu koy classé classement yi ay yooyu noonu waaye pour li nga war a xam rek mooy ne adresse IP bi mooy identifier machine bu ne wala appareil bu ne ci réseau bi am na ñaari version 4 ak version 6 bi 32 la B 128 la nga gis ne adresse IP bi nga gisoon comme 192 mu ngi doon 192 168.1.1 exemple moom même adresse bi nekk sa kanam ni même adresse bi nii am na si biir lu ñuy wax network ID ak host ID réseau bi da ci am wàllam après host bi boog di ñëw mu wala node bi am ci wàllam bu dee network bi muy comme ñun ñi connecté ñëpp ci même réseau bi ñoo koy bokkale comme 192 gi bu doon 192 168 comme mun defoon nii exemple ngay gis ne yii yëpp lii nii nga gis ne yii yëpp 192.168.1 bi ñoom ñoo ko bokkale lii waaye lii muy wute 1 2 3 4 5 boo xoolee fii nii network ID bi mooy li fi réseau bi moom lii la lii lépp réseau bee ko moom ñun sañu ñu koo laal wala bu la neexee am na noo koy modifier waaye comme ni ñu ko gisee nii moom la réseau bi moom bu dee 1 2 3 4 5 yi nii nga gis ne moom la host yi moom benn appareil mën naa ñëw yor adresse bi ñu jox ko point 2 keneen mën naa ñëw en point 3 keneen mën naa ñëw en point 4 keneen ñëw en point 5 lu tax doo ko seetlu comme bu ñu lay jox ay point 4 ay point 5 am na protocole bi di ci bi kii mooy nekk si sa modem bi wala sa routeur bi wala feneen di joxe adresse yi automatique ku connecté rek automatique mu jox ko benn moom xam ne lan la war a joxe lu réseau bi moom ak lu host yi moom ku dugg rek automatique da koy jox benn ba fi mu war a yem nga gis ne
network ID bi ñun ñëpp ñoo koy bokkale. Host ID bi comme ni nga ko gisee fii day changer kenn rek ku ne ku nekk si réseau bi ku ne benn lay yore duñ ko bokkale. léegi nan lañ xamee ne lii réseau bee ko moom, lii ñu ñoo ko moom, host yi ñoo ko moom. boobaa dañuy utiliser lu ñuy wax network prefix length wala subnet mask. Subnet mask mooy dox liggéey boobu noonu. bu nee network prefix length mooy lan, network prefix length mooy lan, mooy dañ koy calculer. am na lu ñuy wax comme buñ defoon, boo fekkoon ñu def nii lii comme adresse yeeg yooyu noonu am na ñu koy calculer, waaye ñun foofu waaye comme boo gisee lii lii nii boo gisee lii leen wax network prefix length muy /24 yi, muy 24 yi nii 1 la, comme 1 2 3 4 5 6 7 8 def nii 8 comme ni nga ko gisee nii am nga 8 8 16 24 1 ni nga ko gisee nii. lii la wax comme /24 yi mooy 24 yi yëpp ay 1 la, lu nekk 1 bi mooy représenté kii bi ñu koy waxee fii réseau bi. lii mooy représenté host yi, 0 yi mooy représenté host yi. nga gis ne 0 yi nii comme binary la, boo xoolee day nekk 1 ba comme ni ñu ko gisee mën naa dem 1 ba comme adresse yu baax yi ñu joxe naa yu baax yi di 255 broadcast comme ñu joxe woon li xam te ne adresse yi waxu calculer lii nii day dem ba 255 nii xam te ne lii waxu calculer rek jógee 1 2 3 ba egg 255 waaye 254 boobaa fa la yam di nekk broadcast bi. comme ni nga ko gisee noonu loolu la ñuy wax. mën nañoo utiliser li xàmmee ko wala ñu utiliser subnet mask bi. Subnet mask bi moom comme adresse IP la, comme 32 bits lay yore moom it, comme adresse IP la 32 bits lay yore. mën nañu ko utiliser pour xàmmee li bokk ci réseau bi wala déet. comme lii bu ñu ko calculer woon ngay gis ne lii nii 1 yi mooy tolloog 255 mooy tolloog lii 32 bits la. comme 0 bii nii mooy dem ba egg 255. comme daal li koy ràññeele muy diggante li host bi moom ak li network bi moom la ñuy wax subnet mask dañu koy may. bu boobaa fii nii di nga gis ne 1 bi mooy représenté network bi, network ID. bu dee 0 bi mooy représenté host yi. comme boo duggoon fi ni configuré, boo duggoon si Windows fi ni configuré xam naa di nga ko gis yii la koy laaj lu mel ne ay network yu mel noonu automatique dala koy laaj. comme ma pause vidéo bi ubbi ko ci Linux bi. lii comme exemple rek, comme boo xoolee fii dinaa la ndax adresse bi automatique la si jot. kon bu ñu waxoon léegi DHCP bu ma connecté automatiquement ma jox adresse wala manuel. comme bu ñu jëloon manuel nii def ajouté, comme mën nañ ko sans muñ koy jox automatique ñu configurer ko suñu bopp manuellement. gis nga dalay laaj fii adresse, comme bu ma defoon 5 ni mu ne man net mask bi lan la. boo xoolee fii net mask bi IP adresse na koy computer nga xool ñaata la yow boobu bu dee xam nga ni nga koy calculer yooyu da nga ko mën a génne. waaye bu dee ko par défaut la nu ñu koy utiliser nii ñu si ëpp 24 lañ koy jox rek, muy 8 bits lañ ci am. après nga jox ko gateway bi si ñëw comme lu mel ni xam te lii bu ñu ko configurer bu ñu defee automatique dañuy jox adresse bi xam te ne manuel lañ ko configurer. saa suñ duggee bii lañ yor xam te ne bu dee automatique la tey mën ngaa ñëw yor 5, suba mën ngaa ñëw yor 9, suba mën ngaa ñëw yor beneen numéro ci numéro yi nga xam te ne moo valable. nga gis comme ni nga ko waxee woon frame ni nga ko gis ci local area network. bu dee doo nekk ci local area network machine bi mën naa comme machine yi nga xam ne ñoo nekk ci biir bu ñu communiquer ñoom dañuy soxlawoo MAC adresse lañu soxlawoo.
comme MAC adresse xëy na yaa ngi koy dégg moom mën na ne comme sa machine bi si lay wàccaaleel mën naa nekk benn carte boo xam ne sa machine bi si lay wàccaaleel moom 48 bit la boo xoolee ni ñu ko defee hex notion la boo gisee hex yi nga njàngoon ci 48 bit yi mën nga koo gis forme bi mën nga ko gis forme bi mën nga ko gis si forme yi nii nga gis ni yëpp ay forme yu bokkul la nga gis ne MAC adresse moo xam téléphone yi moo xam machine yi ñëpp koy am boo xoolee yi jiitu yi nii comme ni nga ko gisee nii si su jiitu yi nii moom day signaler comme ban société entreprise moo defar kii bi nga yore carte bi nga xam ne moom ngay utiliser moom lay signaler ni nga ko gisee nii lii après boog di ñëw nag pour mottali ko waaye lii nii moo signalé comme moom rek la ci entreprise bi am muy siis yu njëkk yi nga gis ni comme boo nekk ci benn local area network machine yi bëgg a communiquer ak seen biir MAC adresse rek la ni soxla bu dee nekk exemple machine bi dafa bëgg a communiquer yor na adresse IP bi waaye comme dafa bëgg a communiquer ak beneen machine te xamut MAC bi lan lay def mën na utiliser benn protocole bi naan ARP adresse resolution protocol comme mën naa wax adresse IP nangam kan moo ko moom boobaa MAC bi ñëw ne man maa ko moom pour mu xam kan moo ko moom ndax machine yi mën nañoo nekk si biir kenn bëgg a communiquer ak moroom ji du xam MAC bi nga xam ne moom la yore MAC adresse MAC bi nga xam ne moom la beneen machine bi yore bu boobaa protocole bi ñu naan ARP moom mooy wax ne joxe benn adresse IP nekk comme adresse IP bii nii daa bëgg a xam MACam kan moo ko moom bu boobaa day envoyé benn broadcast comme 255 boobu comme 192.1.5 mën na envoyé benn broadcast xam te ne comme yi ngay gis nii mën naa nekk ay FF rek moom lay remplacer comme yi du nekk ay 2 nangam yooyu waaye yëpp ay F lay doon moo xam te ne mooy yor place broadcast ñëpp la koy envoyé ne ku moom nangam ku ko moom ne man maa moom nangam après moom mu garde ko comme cache te adresse MAC boobu noonu bu dee machine bi dafa bëgg a communiquer ak keneen ko xam ne nekkut ci même domaine bi boobaa day soxla lu naan routing mooy router lay soxla routing mooy bu boobaa ARP mooy dikk comme bu ma bëggee envoyer protocole ARP ñëw boobaa moom du wax kan moom nangam waaye kan lay wër gateway bi lay wër mooy comme ñu ko gisee woon léegi gateway bi mooy ban buntu lay aw ban adresse IP lay aw pour mën a jàll dem si feneen bu bokkul ak fii nii ñu nekk même réseau bii nii xam te ne réseau yi fu ne am na benn gateway boo xamante ne moom koy may mu mën a jàll ak dem ci yeneen réseau connecté fu feneen bu boobaa loolu leen wax forwarding comme ni nga ko gisee woon léegi bi ñu koy configurer da ngay gis ne booy configurer benn adresse IP par défaut comme manuellement comme mën ngaa dugal kii 5 comme dina la laaj subnet bi après dina la laaj gateway bi lan la ndax gateway bi mën ta ñàkk comme mën na nekk 1.1 mën na nekk nangam booba ARP bi kii lay war kan gateway bi fu mu féetee pour mu mën a def forwarding li may envoyé man ko jàllale foofu noonu nga gis ne MAC adresse moom lañ soxla ci LAN bi waaye su xasee bay génn bu boobaa da ngay soxla adresse IP routing ay default gateway boog di ñëw am si yoo xamante ne yenn terme comme DNS mooy lan DNS domain name system comme bu doon muudu mooy moom numéro téléphone bi yow boo ko enregistré sa téléphone muudu ngay bind bu dee Ahmed moom lii ngay ñëw bind Ahmed li nga yor ci numéro lépp mënu ko mokkal boo bëggee woote da ngay ñëw recherche muudu rek daal di woo muudu recherche Ahmed woo muudu noonu la adresse IP yi tamit mel comme su ma bëgg comme google.com nii boo xoolee
am na benn numéro boo xamante ne moom la ñu waroon a bind comme am na lu ñuy wax ping comme su ma fi de comme mu defoon ping nii mu jox ma adresse bi comme ni ñu ko gisee nii comme lii nii moom laa waroon di bind su may dugg pour mën a dem Google waaye léegi DNS moo ñëw dimbale ñu ci côté boobu xam te ne nii da koy jël yóbbu ko mu nekk lii nii xam te suñu bindee google.com da koy transféré DNS daal di koy jàllale fii nii nga gis ni nga ko gisee nii xam te yow boo defee lii nii google.com après adresse IP bi lay aw daal lay indi li ngay gis boo bindee facebook.com seneweb.com Sénégal loo mën a bind am na benn adresse IP boo xam ne moo nekk ci ginnaawam lii pour doomu aadama ni ko yàlla mën a ni ko yàlla binde lii mënuñu ko mokkal comme si di nekk ci internet bi yëpp ak si ni ngay dugg si bis bu set loolu moo ko mokkal moo tax lii ak ndimbal la xamante ne DNS moo ñu ko may moom comme DNS mooy protocole bi nga xamante ne mooy jox tur neem moo xam sa host bi la comme host bi nga yore mën na koo jox tur wala ci biir réseau comme ni nga ko gisee ci google.com bi nga gis ne dafa bëri lool moo tax dañ koy séddale distribuer la du benn machine rek ci àdduna bi moo ko yore waaye mën nga koo fekk fu bëri bu boobaa yow comme niñ ko waxee bu dee dañ koo séddale nii ay serveur am na serveur yoo xamante ne ñoo yore nangam am na serveur yoo xam ne ñoo yore nangam comme google.com bii nii am na serveur boo xamante ne moo yore lii nii xamante ne su ma bindee google.com moo jëlee lii comme ni ñu ko gisee woon am na vidéo bi ñu si defoon leeraloon nañ ko si internet censorship boo ko seetaanaatee xam naa dina fa gën a leer comme boo xoolee lu tax nga war a utiliser yenn DNS yi ak yeneen dina fa gën a leer comme serveur bi ngay utiliser li la koy may comme moo xam comme ki la jox internet xëy na nga utiliser DNS bi nga xam ne moom la def ci modem bi wala nga utiliser beneen boo xam ne yow yaa ko configurer sa bopp bu boobaa yow mi koy utiliser client bi moom la ñuy wax resolver bu dee serveur bi ñu koy wax name server moo tax comme exemple ñu yore Linux boo xoolee comme boo defee nga gis fii mu lay bindal name server ngay gis mu lay bindal fii xamante ne mooy serveur bi nga xam ne moo ñu jox kii tur yi nii bu dee client bi yow yaay tudd resolvers am nañ ay protocole yu bëri ay services yu bëri yu jëm si wàllu internet bi yu bëree bëri sax yoo xamante ne boo xoolee comme am na lu tollook yaakaar naa 65536 ma juumul ci ay port yoo xamante ne ñu ngi ci mën naa ci internet bi si sa machine wala fu ne 1024 yu njëkk yi presque yëpp am na ku ne ku ko moom protocole nangam moom nangam protocole nangam moom nangam protocole nangam moom nangam am nañ FTP TFTP nekk loo xam te ne dañuy may ñu partageante ay données muy FTP wala TFTP muy trivial nga xam te ne bi muy utiliser TCP bi day utiliser UDP comme ni ñu ko gisee woon nga xam ne bu dee UDP bi moo gën a ñàkk solo du liggéeyante ba xam li ñu partageante li may jël si yow mi ngi ñëw wala ñëwut wala déet bu dee Telnet wala SSH dañuy may ñu connecté ci beneen machine am nañ SMTP pour lu jëm si wàllu mail yi am nañ SNMP comme ki nga xam ne mooy réseau bi am benn environnement boo xam ne wala benn kii boo xamante ne moo koy may mu mën a contrôler li nekk ci réseau bi yëpp ci lu yomb SNMP am nañ STTP ak HTTPS bi nga xam ne moo ñuy may ñu mën a connecté di dugg ci biir internet bi di xool passé yooyu noonu nekkul ko réseau nag moo tax indiwuma port yeeg gënuma xóotal si comme yu demee noonu kon lii moo nekkoon vidéo tay bi di sàkku seen ñun abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh